salaamaaleykum ami internet Univers Info TV ak Dakar Plus ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan rek yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp tout le temps ngeen abonné wu ñi nga xam ne jotuñoo abonné ñi abonné it mën nañu partager lien bi pour ñeneen ñi mën a abonné ba pare nga laal cloche notification bi ngir ngeen di bokk ci njëkk a jot suñu vidéo yu am solo yu ñu leen di proposé. alors tey ñu ngi waat fii nga xamante ni moom mooy Médina gàlle bii ñu ñëw. yàgg nañ fi ñëw fi ñu dalal aussi yàgg nañ ko dalal bu coow amee rek wala jafe-jafe moom bokk na ci ñi nga xamante ni seen franc-parler daf ñuy permettre à ce que ñuy dem si ñoom pour waxtaan ak ñoom mais tey dafa aj garde gi nuyu bi ma ko nuyu sax mënuma fay bu yegg xaw ma nag lan mooy problème am mais xanaa bu ma la nuyoo ci kanamu caméra yi di nga ma fay normal. dama lay fay maa lay siyaar. dama lay fay asalaamaaleykum tous les citoyens sénégalais. waaw mais du nuyu ñëpp après di la nuyu yow tamit quoi. parce que doomu aadama nga nit nga. tu vois ba nga xool Sénégalais nga xool ba nga lu baax quoi ba nga jàmbur ba nga jàmbur réew mi quoi. ba pare bëggoon naa feex. tu vois maa ngi lay jaajëfal di la bëggee di nuyu mbokk internet yëpp. di nuyu tous les citoyens sénégalais. rang nit tang nit waaw quoi Nimza. waaw message ci loo nekk. oui sant cool. naka màggal gi noo ko dundee. waaw màggal nañu quoi si jàmm ak salaam quoi. màggal nice mais ñenn ngi nekkoon si màggal ya ba ñenn ngi ñoom pour ñoom dañuy xaar ba màggal jot ñu commencé di créer ay buzz ma fu man jaru ko quoi. bu déggoo su ma neexoon si màggal gi ma feeñ ma ne maa ngi Touba maa ngi Njaareem maa ngi Mbàkke maa ngi si jumaa ji di duul di wane ay buzz di wane ay xuuru rëy amul nday njëriñ yaa ngi dégg xam lu fa yóbbu sëñ bi mën fa yóbbu dem màggali wa maa umiru illaa li ya'budullah dem jaamu ji yàlla dem ñaan te yàlla moo tax. point bi amee gis na ni instant bi monde mi changé na à travers l' internet. ba mi franc-maçon yi góor jigéen yi yaa ñu bëgg bës quoi. mais dañuy gis ni am na ñoo xamante ni li sëñ bi digle amaana dañuy defuñu ko bañ leen di ŋàññi ci réseaux sociaux yi muy lu si mel ni Mara Niass affaire suuf si yooyu ak ñiy topp borom daraja yi aussi. waaw mais si benn côté dinaa si wax quoi wax tamit si Mara Niass affaire bi moo gën a amal importance quoi. waaw mais booy Mara Niass. waaw Mara Niass moom du booy. taxaw rek mu ngi instant bi mi ngi yàq deru ñeseen yi billaahi mu ngi yàq deru taalibe bàyyi wallahi mi ngi saltel diine bi xam nga li mu wax xoola bu àdduna lu yàgg xoola ba mu neex ba nu coq la nga wax loolu quoi. yow si Cheikh Ahmed Cissé nga bëgg a wax. dafa mel ni de Cheikh Ahmed Cissé lay waxal direct quoi. d' accord man pourtant maa ngi woon ubbi gam bi ci affaire màggal mais acca directement rek. waaw parce que ñooñu ñëpp tamit xam nga ñun xam lu tax a jóg quoi nekkul dañuy def vidéo pour ay buzz wala ay gars yi xam nu man xam lu ma metti dama koy wax gis naa ko quoi mooy doomi xaram boobu noonu ñuy wax xaw ma lan ndax bëgguma jaar ci santam. Cheikh Ahmed. waaw Cheikh. waaw lu taxaw rek waaw taxaw rek quoi taxaw rek ñu sant yàlla moo tax quoi. xam nga ni que bul fànnaaw yow ba nga yaakaar ni yow yaa moom adduna bi quoi. lan mooy fànnaaw. mais fànnaaw mooy nga yor sa xam-xam yaakaar ni loolu yàlla géej la quoi. yàlla géej la xool ñu ku nekk li nga mos quoi. mais kii day mos lii kii mos lee mais ku mos ku nekk day yaakaar ni moo ëpp màqa noonu moo ëpp weta moroomam maqaam dégg nga parce que diine mooy diine l'islam ba may tey moom tey waru taxaw naan ba may yàlla lu mu wax si alxuraan lépp amul ba may déggoo alxuraan xam lu mu wax alxuraan nee na yàlla lu mu wax da koy def wallahi moom laay waxal de moom si boppam moom lay waxal waaw moom Cheikh Ahmed na bu mu àgg sant bi ndax xam rek ormal mais moom dafa juum bu metti ci naka waaw ba déggoo yàlla wax si la wanzalna hazal quran ba ne ala jabal raaytu xaasi an mutasaddi an min xasati llahi wa tilka lamsaaru après mu si teg ba ma nadribuha linnaasi laallakum yatafakkaruun moom tey loolu la def quoi. lan la loolu mooy lan tekkil moom. mais yàlla mu ne xool nadribuha linnaasi laallakum yatafakkaruun dinaa bëgg ñu bëri parce que dañ ma fàtte maanaam tey nit ki tey muy njabarkat yeeg muy sëriñ si ndaw si di nganda ngandalu su dunu dëjjëw yow safurlaa sax waaw dunu tus c'est que ñu la ñuy wax ñu ormal
xam nga reewante ak ku taxaw sa télé yi naan waaw mi kii àjjana la jëm kii safara la jëm yow sa baay moo mu ndayu àjjana sa non man mais Sénégal yi la bëgg ñu am fulla am ngëm-ngëm am yaqiin am passeef ñu nekk ay jullit ñu nekk ay nit ba li xew Maroc jombu nu mais gis na ko tremblement de terre yi xew Maroc ña fay dee ñun gënu nunu dëggoo yàlla mu waxaat sax ma ñëwaat si même aaya nadribuhaa linnaasi la'allakum yatafakkaruun dinaa bëgg ñu ba def dama fàtte léegi dëkk bi lépp ay naafeq la xool ku nekk champion nga quoi ah ku nekk bëgg a nekk champion billahi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bu amee laa taxuudu sunnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi ardi man da allazi yashfau indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhidduuna bi shay'in min ilmihim illa bi ma shaa wasi'atul kursi la wax de samawati wal ard wala yauduhu xiftuhuma huwa aliyul azim mais yéen lii xam ko ku mu doyal ba nga taxaw ci télé yi naan yàlla fii day lépp yàlla fee day théâtre yàlla fee day comédie xam nga li gën a bon mooy raisul munafiqun maanaam sëriñu nafiq yi nafiq moo gën a bon si àdduna nafiq mais est-ce que waxewu ko pour jàngale rek maanaam pour am nu mu koy parce que moom tamit dafa am xeet goo xam ne noonu lay waxtaanee est-ce que jàppoo ni dafa am nu mu bëggoon a message bu mu bëggoon a véhiculer rek mais pas muy wax que ni yàlla li muy wax ci alxuraan lépp du dëgg. ah mais xanaa déggoo lu mu wax noonu vidéo yi ñu si internet bi déggoo lu mu wax mais yàlla li mu wax noonu si alxuraan loolu ay fël-falaale la. ba mais ay zosé non kii moo neex waa sa Ahmed Cissé. nekkal ndayu nit nekkal nday nit dama bëgg nga nekk nit xam nga la mooy nit nga nekk nit ndax awalu maa yajibu al muskallafin tasixu imaani yi nekkal nit li ngay jaay sa parfum yoog sa affaire bi ko xool nga dal ay xuur ak ay cok yamal sa game boobu sa poudre yooyu noonu yàlla lu wax si alxuraan da koy def billaahi wallahi yàlla lu mu bind si alxuraan lu kërim lu am si alxuraan lu nekk loo gis si àdduna yàlla da koy def moom mu ne yenn wax yi yàlla day jël mel ni film la rek quoi. waaye kii dafa dof nga ama yenn waxee kii c'est que bu mu non su bëggee bës na dem liggéeyante muy bu mu jaarate si affaire yi sinon martaba dina ko dal. mais am na ñuy wax ni tamit moom mystiquement dañ ko jekku parce que li muy wax tayu ko yooyu noonu. waaye kii li mu def moo ko tey mi kii day dof rek di kéré wax boobu su ma fa jógee damay dem soxla Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. non bala foofu duñ fa génnagul. parce que gis nañ ni Jamra bi nga xamante ni bokkoon na fa Mame Makhtar Gueye génne na ko Jamra donc nee na bokkatul li nga xamante ni moom mooy ci boobale organisation beneen bi stop ma ngi demandé à ce que ñu arrêté ko. yow quelle est ta position mooy yoon non bari na ñuy juum tamit. non amul juum c'est que kii dafa ëppal mi kii amoon na problème ak ñeseen ak taalibe yi jàpp ko ñu yóbbu ko ci sëñ bi ñu noq ko ba mu furi mais internet bi mu ngi lépp quoi bu leen nu sonal tamit quoi. yaa ngi dégg mu génnaat di waxaat ay yeneen ay affaire naan ay nii mu jóge fa ñëwaat naan ay alxuraan naan ay yàlla nii yàlla du fookaay alxuraan du fookaay. alif laam miim la wax de zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqina alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquuna alladi yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa fi l axirati hum yuqinuun awlaika ala hudan multaquun yàlla li mu wax da koy def lu am si alxuraan loogu si àdduna donc boo neexee nga boo neexee xool gëmal benn sëriñ dëgg boo neexee xool gëmal sëriñ boo neex jàngal ay téeréem jàngal ay xasiram jàngal ay xasam jàngal téere sëriñ boo neex mais alxuraanu karim lu si nekk yàlla lu mu wax da koy def lu mu wax si alxuraan moo am barki alxuraanu karim billaahi wallaahi lu nekk si alxuraan moo am ñu bare ngi fii di julli ay ponkal yu bare yoo xam ne mënoo xam sax fu nu nekk te mën la tëri taxiyaatullaahi zakiyaatullaahi ba mu jeex sa bopp ngay nax bàyyi fall nanu bàyyi naxante bi quoi yéemaan mais gis naa ni ay aaya nga indi tey de yow non c'est que right laay dund quoi maanaam la réalité quoi man lépp chaque fois lu may wax rek dama bëgg ñu moytu ñu nekk si internet bi genre sëriñu duulkat yooyu noonu nga xam ne ñoo dàq duul si àdduna bi
bëgg nday caga bëgg nday taat non li fi nekk laa lay wax bëgg nday dund bëgg xayaatu dunia bëgg nday bës ba Ndakaaru moo neex quoi pourtant seen maam yi ñu ngi si àll bi de di bay ay caccax ak ay xamul lu kenn xamul lan dem bay na ko nekk dellu fi nga nekkoon nga xool mais lan nga jàpp ni moom lañ ko war a def ci non na yoon dal si koom parce que kii dafa violer loi dafa ñëw mais nekkuñu tamit taxawal rek Baye Fall fii boo tooñee benn murit di naaw boo tooñee laay ni naaw boo tooñee ñeseen ni naaw boo tooñee chrétien ñu naaw boo xasee état nu jàpp la mais alxuraan boo ko laalee dañu war a fobeeree surumlee rang nit waaye kii dafa réew quoi ay yàlla day comédie xam nga li gën a bon mooy yabaate Ahmed nekkal ndayu nit dama bëgg nga nekk nit nga nekkal ndayu nit yabaate baaxul reewande amul njëriñ billaay mais alxuraan bi muy wàcc sa baay fekk ko law anzalna hazal quran la wax law anzalna hazal quran ala jabalil raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llahi wa tilka lamsaaru yooyu monsieur law anzalna hazal quran bi laagal Moussa laa yoo xoolal Firawna nekkal nit Baye Fall nekkal nit baaloon na àq de non am na yoo xam te ne xam nga li xam mais xanaa bu baaloo da ngeen ko baal nag non non ñun si sharia la ñuy wax ko mais imam Malik dafa bind benn laxdari bu tudd benn al muxtar waaw mooy imam Malik moo ko bind quoi laxdari local laxdari bu sëriñ si ndaw si di jàng quoi waaw yu ndaw si di jàng nii di waaraat di firi laxdari yoo xam lii naa si laxdari nee na ba mais xeftu lisaanihi min al fahshaai wal kalaami fabixi ne nit dafa moytandiku làmminam min al fahshaai wax ju ñaaw wal kalaami fabixi wax ju bon moom tey dafa jégal leneen quoi maa ngi ko ñaan nag lii na tuub na gën a tuubaat moo xam ne lii du xool amul solo quoi amul njëriñ quoi waaw lii doxul ñun ñi na ñuy wër ñun alxuraan nañu bëgg ak diine ak wóolu yàlla yi ba pare ñu bare ñu Europe jàpp ay sëriñ di def ay vidéo di saaga ay sëriñ ba mais système bi xew léegi est-ce que gis ngeen système bi yàlla na yàlla mosul seytaane moo tax alxuraan nee na auzu billahi mina seytaani rajim wa tey ñu ngi si internet bi ñu bari si internet bi lu waay neex wax ñu koy publier ba publier sa xuur yaay sa cokk yaay sa bu ko jekko nga publier ndeyam ndax bëgg bës yàkkamti kaaw jàmbur wala problème jàmbur ba nga jël ko la publier loolu mooy Sénégal mais Sénégal amatul sutura instant bi gars yi seen kóol noonu yor seen connexion lu waaye neex kattan ndeyam wax lu waaye neex dëgg ndeyam wax kóol neex nga saaga ndeyam waaw mais Fall ñu ngi Sénégal ñu nekk na Europe de ñu ngi Sénégal lu mu metti lu mu tartar ñu ngi gaal seen barke yéen lu waaye di wax na nga ko xam ne doo nekk nag kaaw ba nag di influencer ndeyu Sénégal naa leen taal leen rey leen lekk leen ñun dégluwuñu sa ndey Baye Fall nous sommes des Sénégalais nous sommes des citoyens sénégalais fiers être des Sénégalais Baye Fall kenn du ñu sàkkatoo fii ku fi dee yaay perse. mais am na suñu ni buñ dajeek moom dinañ ko duma ku si mel ni Pawlish yow est-ce que boo jàkkaarloo nag moom am nga benn autorité wu di dóor jàmbur même si bu fekkee waxi diine la laal. ba mais non diine sax bëggul dóoree. ba mais yàlla mooy fayu quoi. ba may dégg mu ni ba may as-sabuur ba may inna allaha ma as-saabiriina yàlla moo ni si alxuraan inna allaha ma as-saabiriina mu waxaat si alxuraan tamit turu yàlla yi sabuur muy muñ mu ñëwaat ni inna allaha ma as-saabiriina maa ngi ànd ñu muñ xam nga muñ nekkul nit ki da lay def dara rek nga fayu moo tax affaire yu bëri mi ngi am si temps bi ay nit ki di xool da ngay mber nit ki sax ba asso mu ndaw nga jam ko mu jaar fa dee nga regretté soxor baaxul ba mais ñenn ñi li naan wa muy sëri xaasni daa xasada dafa am ñu añaan dafa am ñoo xam danoo kastere seen xol yi mooy li naan su mun umyun bukumun fahum laa yarji'uun dafa am ñoo xam danoo kastere seen xol danoo bon. 10 000 daal tey moom. non du dara de waaw du waaw dama gis nga yor craie. yor sa benn tableau. waaw foofu lay tëjee quoi ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. waaw maa ngi ziar Cheikh Modou Kara Mbacké bu baax a baax Noreyni maa ngi koy nuyu bu baax du nuyu Baye Daawar yëpp. yow Baye Daawar nga. barke Sëriñ Fall maa ngi nuyu Baye Daawar yëpp quoi man lépp laa. dégg Sëriñ Tuubaa dafa wax si jortu mu ni walaana yal abraaya fil uxraaya waan qaada lel bi lantiha firaaya rafaani ilal jinaani jim wala siwaaya dox si xarrajin
tusi ani naayni wal fujaari kawnil badi alamina jaari ak na ma ni badiyu bi kitaabi wasanni ni anjaala bi kitaabi xam nga li gën a am solo mooy jàng moo tax ma noonu ni ba mais Cheikh Modou Kara xool Sénégal ba mais Sénégal bu amoon ay 10 Cheikh Modou Kara ay 10 nóore ni 10 Cheikh Modou Kara léegi état bi léegi ñoom ñu ni cocc léegi ñu réglé lan moo tax nga wax loolu billaahi wallahi non état bu leen yaakaar ne affaire yi xam benn buur la wala benn leen la ba tey nóore ni wax la benn lettre quoi ba mais si Abba Jadda ba mais gars yi di ko salan ji loolu tamit dafa xaw a xoromu de gars yi gis naa ci internet bi ñu koy alxuraan la mais ni mu ko doon waxee ak noonu xam naa moom la gone di kii rek waaw mais alxuraan xam na alxuraan alxuraan tey xool mais booy jàng am looy jëkke alif ba ñi jàngee ko abajada ñi jàngee ko alif ba ta alif ba ta sa jim xa xa dal zal ra zay shin sin ba mais sadd dad taay raay ayin rin fa xuuf kaaf laam miim nuun hal këbeer waaw yaay mu nekk 28 lettres waa mais alif lii nii xool 28 lettres la bismillahi rahmaani rahim tey moom cours magistral la ñuy def Kalidou tey mu neex de li mu bind dama waral cooli moom ci TikTok bi lii ba mais alif ba ta sa mais affaire bi c'est simple quoi mais ni mu ko harmonie bi daal harmonie bi waaw mais gars yi ñoom ndeysaan ñoom ba mais ñenn ñi xam naa ni seen jàng moo sorewul déggoo seen jàng moo sorewul ba mais alif bi nga séeni mais alif lu bind fii de lépp sans dépendre ci masse bi mais tey xoolal boo defee nii ba mais ala i bu déglu si alif laa yam de xoole i nga defaat nii mi laa la xool bu amee un u ba ne mooy un waaw comme klaxon waaw un mi lan in xanaa mooy in de waaw gis nga ba tey ñu ngi si fii de waaw si alif de waaw nga defaat nii mu jox la ah ba mais alxuraan maas mooy koy conditionné maas ba mais tey xool lii lan la ba ba lii lan la ban bin non bun ma foog ni mooy ñaar yi nii ba ma seegal Cheikh Modou Kara ba mais Cheikh Modou Kara dama ko gëm quoi noo ko gëmee non Cheikh Modou yow nag nga ko jàng ba mais Cheikh Modou Kara day xool day wan gars yi yéen waa mais tuundu ndeyam xamu leen ko maanaam jàngu leen xamu leen lu xew sax da ngeen di wax nii rek di teg ay kiraay di dara xamu leen ko tous barki alxuraan ko xool Cheikh Modou Kara xool Cheikh Modou Kara xool di Cheikh Modou Kara moo doon am Sénégal waa ji tey xam-xam la indi teg de jëlal lii Cheikh Cissé am nga problème lii moom duy arab moom lii lan la nii baa doo fi def li lay kii yow it sëñ bi saa yi ma ngi aaru de baa doo fi def lu ëpp moom it
ñi jàng xam nañ lii lan la ñi jàng xam nañ lii lan la ñi jàng alxuraan. bismillahi rahmaani rahim. waaw lu tax nga exposé ko nii lu tax defoo bindoo ko bind bu normal yow it. non non su ma neexoon bind ko xoolal comme nii. waaw def nii. voilà waaw. voilà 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 d'accord d'accord lii moom moom la ñuy moom lii moom mooy tijji moom mooy lépp moom. ba ma Sénégalais yi bàyyi leen dingat bàyyi leen yàkkamtee kaa dem leen ngeen gëstu ji ba mais donc boo jàngee alxuraan doo tekki boo jàngee tubaab tekki. yaa ngeen jëf waaye gars bu benn yoon émission mais problème bi mooy bala ngaa tëj ñoom peut-être harmonie bi nga xam ne moom la ko sëñ bi doon jàngee ak yooyu noonu moom moo leen def ay reetaan parce que harmonie yooyu xaw naa yéeme de. ba ma yenent bi nee na ko yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais xanaa jàngunu wala jàngunu si waay yent yàlla Muhammad nee na. sallallahu alayhi wa sallam. noonu même boo nekk si plein waaraatekat du waaraate si tànt ba may taalibe yi wëla ngay waar gaay ba gaay yi xaw a tiit nii. amee indil ay affaire de comédie nga reeloo leen dafa bokk ci diine yàlla soxorul nekkul nag da ngay jàpp nit ki ci waxam bi bu nga ko comédie bu nga ko defee nii bokkul quoi. kon daal li ñuy def sëñ bi ñoom tamit nañ ko moytu. waaw non xool Sénégalais yi ñoo war a téye du sëñ bi kese la nga def sax ay yeneen sëriñ temps yi ñu ngi ci lii kay xam nga ñu ngi Europe. mais gars yi ñu ngi Europe lu leen neex wax sëriñ si non waxu turu nit quoi ñoom liggéeyante mu ay ku def quoi mais ñoom ñu ngi Europe lu leen neex wax sëriñ si du leen neex wax mi fii yenn sëriñ yi lu leen neex wax tamit arrête ça quoi waag waana warang dafa mer te bëggul tudd turu Adama xam naa ne moom Adama moom yaa ma gën a xam daal mais Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu ngi koy jaar bu baax Mbacké Balla ak njabootam gi yëpp nañu moytu comme li ko 10 000 waxee rek gis nga loo xamul moom maandu ci rek mooy li gën daal donc ñu ngi jaajëfal mbokk internet yëpp Cheikh Ahmed Cissé aussi maa ngi koy baaluwaaleel ak waaw moom sama wóolëre la lu metti sama wóolëre la donc baalu na ak ñu ngi koy baaluwaaleel ak nit day juum mu salte taalibe Baay ak ñeneen ñi yooyu baaxul quoi waaw tey li mu def nii tey xoolal mi ngi salte deru ñeseen mi ngi salte xoolal deru taalibe Baay mi ngi salteel Baay Ñas Baay wootewul lii Baay li mu woote dafa leexoo ñëwul nga xam yàlla ma xamal la yàlla Baay loolu la wootee Baay wootewul ay werante Baay Ñas wootewul ay ngandaloo nganda xuur ak ay jaay la dëmul Baay Ñas li mu woote mooy inna diina inda allahi lislam Baay yàlla la woote ñëwul ma xamal la yàlla kooku Mawlana Cheikh al Islam bu mu saltee xool tariixam na nekk ndayu nit. d'accord waaw d'accord wang ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet yi di leen jox rendez-vous très bientôt beneen numéro ak beneen invité ci yeneen sujet donc kontaan nañ bu baax a baax ci teewlu bi ngeen ñu doon teewlu bu fekkee am na lu jub ñu ngi koy sante yàlla bu fekkee am na lu dëng suñu matadi la ak suñu cuune ñu ngi koy jégalu bu baax on vous donne rendez-vous très prochainement allez nekk leen ci jàmm.